asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu te leen ziara bu baax a baax. Tchad réew bi nga xamee ne moom la Idriss Déby Itno jiite woon te faatu ci fan yi la ñu génn ci ay opération yu amoon ci wàllu xeex ak rebelle yi te mujj faatu gi sax ba léegi lëndëm na ndax li ci génn ci xabaar wax nañu ne ki ko faat am na ko Idriss Déby faatoon ci jour boobu mu révolutionné fayu waaye loolu beneen affaire la li ñu yóbbu Tchad tey mooy bis boobu xeex bu métti dafa amoon seen diggante ak rebelle yi ñi ngi jóge woon Libye ñi jógee Darfour Soudan ñëw ngir jàppale fi rebelle yooyu la pour attaquer N'Djamena loolu moo taxoon Idriss Déby Itno génn mooy président de la république ba waaye nag démb dañoo def déclaration armée ba wax na liggéey ba sotti na maanaam xeex ba doon xeex ak rebelle yi neutraliser nañ leen maanaam jekku nañ leen ba dàq nañu leen ba réew ma daal armée bi communiqué bi mu def mooy daaneel nañ rebelle yi daal maanaam ci gàttal jàpp nañ lu ëpp 250 personnes ci ay rebelle ñaari téeméer ak juróom fukk yoo xam ne wane nañ sax seen image ñoom ñëpp ñu toog ñu ne ñii ak ña rëcc ñoo doon jéem a attaqué armée bi waaye dootuñu ko dolleeti ndax armée bu Tchad nag ay la yéwén Afrique moom ngeen leen fee ñëwee xeex ak xeexu suuf rek ak ci jéeri ji ak dugg ci oto yi dugg ci mbooy gi di xeex moom defe naa ne ku leen ko fi dàq amul. léegi nag duma nañu rebelle yi ba ñuy dawaat dugg Libye ñii daw dugg Soudan ñii tasaaroo ci àll bi fu nekk waaye bay fa sa bopp jàpp nañ ci 250 personnes ak ñan rey nag communiqué bi ñoom nanga wuñ ko wax waaye armée bi faat na ci ay nit dëgg la nag armée bu Tchad itam am nañu faatu ci ñoom loolu moo mënta ñàkk ndax guerre la woon am na ay soldats yu bari yu faatu ci armée bu Tchad waaye Tchad ñoom seen président bi ak armée ba ñoom def nañ communiqué nee nañ léegi seen xel dal na te wane nañ ko nag li ñu wax nag waxuñu ko rek information yu nu wane la 250 yi moom wane nañ image yi ñu ngi leen di yóbbu ci kaso yi tëj armée ba nee nañ ñoom léegi ñu ngi xaar ba xam kenn dana leen songati waaw wala déet am na nag beneen commandant bu wax ne rebelle yi dàq nañ leen ba ñuy dugg Libye ñii dem nañ Soudan rey nañ ñenn ñi jàpp nañ ñenn ñi réew mi nee na tekk ku bëgg nag ñëw ci réew mi liggéey ci wàllu démocratie nga ñëw ñu ànd ak yow liggéey ku ko mënul su dee rebelle nga ñu ngi lay xaar nga songati ñu ba xam looy gisaat ñoom daal noppi nañ pour reyante bii yoon nag wax dëgg yàlla armée bu Tchad am na ndam ci rebelle yi. ci bu rek maa ngi koy wax ne Israël waxoon naa ne danañ songaat effectivement songaat nañu ban tàmbalee ba léegi xayma nañ téeméeri yoon ak fanweer la ñu génn dem bombardé ji diggante te kat dëkk bi sorante wuñu Israël nee na 130 frappe dóor nañ téeméeri yoon ak fanweer ci makkaan yi nga xam ne ci la waa Hamas nekk am na ñu wax ne ñaar fukki nit ñoo faatu ci waa Palestine waa Hamas fukki nit ak juróom Hamas nag branche armée la ñoom dañuy xeex ñoom yore ay ngànnaay waaye ni ma ko waxee woon démb ne ñoom prévoiroon nañ pour dal ci guddi gi ba ñu tàmbalee ba léegi def nañ 130 frappe biig am na lu ñu defaat faat nañ fa li tolloo fukki nit ak juróom ci waa Hamas te nee ñu bàyyeeguñu ndax doole yi nag wax dëgg yàlla tolloowul waaye 130 frappe la ñu dugg ci roppalaan yi dem bombardé ji Hamas ñëwaat dolliwaat tollantiwaat nañ ko te nee ñu bàyyeeguñu mu nekk ba tey rek ni ñu ko waxee woon mbir mu tiis ñu bari nag am nañ ay gaañu bâtiment yu bëree bëri daanu nañu deret yu bëree bëri tuuru na waxaat naa ko fii démb bi ñu taalee jàkka ji ndax am na ci jàkka yoo xam ne safara wi ci biir jàkka ja la doon takke waa Israël xale ya ak ndaw ñi ba ñu ko yëgee dañoo daal di tàmbali wax dëgg yàlla di manifester di wane seen bànneex doy na waar. xanaa kay dem maa ngi lay ziar bu baax xanaa kay lu ñu jotee ti waaw waaye ba tey baax na waaw xam nga ajuma jële ñu génn moo doon ajuma ji mujj ci koor gi loolu nag aadatan maanaam chaque année ci jamono imam Khomeini mi nga xam ne mu andi woon révolution 1979 ca Iran dafa jàppoon ne baytul maqdis gi nga xam ne gaa yi nangu nañ ko rek ngir jaay doole ajjuma ji mujj ci koor gi nañ ko tudde bis boobu def ko anniversaire di ko naqarlu def ko yowmal Quds jullit yépp taxaw ci loolu la Iran waxoon palestiniens yi nag loolu lañ demoon di manifester ji di wane seenu naqar ca jàkka ja waaye Israël ak Palestine yàgg nañoo jote yàgg nañoo xuloo waaye bii yoon jote bii rek laa lay tënkal ndax ay tomb yu bari la léegi nag lu jiitu loolu fan yële ñu génn juif yi ci foofu nga xam ne moo di ci jàkka ji ba tey li ko féete penku wala bët gànnaar dañ bëggoon a doxu ñaxtu wane seen bopp wane na léegi fii ñoo ko moom ndax
colon yi fa nekk maanaam juif yi yahud yi Israël nga leen doon jàppale ba tey ñuy tabax foofu ay kër di nangu suufu Israël ci wetu li féete jàkka ji jëm penku kër yooyu nga xam ni arab yi fa dëkkoon ñuy tabax rek loolu nag metti waa Palestine na leen yéen arrêté leen li ngeen di def mu dëppoog nag ak àjjuma ji nga xam ne ci lañ waroon a manifester lii muy benn bi ñu dikkee ci àjjuma ji nag ngir julli si ngir wane seen naqar woowule ak tamit naqarlu colon yooyu ñuy tabax foofu kër yooyu ñuy nangu ci kaw ak di leen gën a buntu xatal ñuy gën a sori jàkka ji Israël daal di jël police nag wut ay barrière ne kenn ak si jàkka ji wut ay weñ wërale ko ba nga xam ne palestiniens yi mënuñoo dugg ci biir bon bi ñu ñëwee nag fekk jamono yi fekk lu ko jiitu sax fan yu ko jiitu Israël demoon na bay bëgg a def ab xeex ndax Hamas da ko tëkku woon waa Hamas mooy ñi nga xam ne ay palestiniens la nekk ci bande de Gaza yore ay ngànnaay ne ñoom ñoo Israël ba yomal xiyam duñ juboo ñoom ay soldats lañ dañuy xeex xeetu ay rebelle lañ ñoo ne la bu doon fii ci suñu gox yi dañu ay rebelle lañ waaye nag ñu am jom lañ ay julit lañ di xeex seen àq ak seen yelleef ñooñu bi ñu tëkkoontee nag Israël bëgg leen a bombardé Amérique na ko noo toogal bombardement teel na bu ko fi defee nangam ñu bàyyi noonu doxu ñaxtu ba juif yi bëggoon a def ñu arrêté ko Hamas nag daal di ne Israël fii ba altine ji passé la leen joxoon le 10 bi démb ne leen su ngeen arrêté wul li ñuy def daañu dal ci seen kaw léegi nag fekk ñee di war a manifester ci àjjuma ji ñu ne leen du ngeen ko fi dugg ci jàkka ji booy sànni ay xeer Hamas daal ne altine jot na de la ma leen waxoon Israël faale woon ko ñu fab ay roquette sànni ko mu dugg biir Israël riposté tey moom Hamas mooy di ko song waaye nag tomb yii boo ko dajalee mooy li leen boole ci fan yi waaye nag yàgg nañoo xuloo ci ay téeméeri at ci gannaaw bés lu nekk ak la ko waral waaye tey ci lii ma résumé rek ci la affaire bi jógee doxu ñaxte boobule kër yi ñuy nangu foofule ak àjjuma ji nga xam ne moo di al-Quds waa Palestine bëgg ko manifester ci wetu jàkka ji ñu ne leen lu ngeen fi dugg baare leen ba mënuñu yegg ci biir jàkka ji booy sànni ay xeer xeex alkaati yi am ñu blessé ci ay palestiniens ay 20 ay 30 ay 40 Hamas ne leen léegi la affaire bi dakk te ngeen bàyyi suuf si ngeen di nangoo di tabax foofu sinon menace yi nangam altine ñu dóor altine ki ñu sànni ay roquette mu dugg ci biir Israël nag boo leen sànni ay roquette am na lu ñu koy awoo ci kaw ay sirène yu yuuxu lii daal moo indi problème bi ñu jàpp xeex bi jolli
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Got another air raid siren going on in North Tel Aviv. We had rockets before flying overhead from this direction. I'm facing Ramat Gan and Bnei Brak. And here's to the west towards Tel Aviv. And okay, we got the Iron Dome coming. See that coming up? That's coming up, shooting straight up to the sky. And oh, it's getting close, very close. Oh boy, that's right above me actually. I think I better go inside pretty soon. And that was pretty quiet. Okay, okay, that's another one going. Hit. And now another air inside. Okay, this is going to be a night to remember. Okay. That was from Tel Aviv. Sorry about the focus. It's on autofocus here. Air raid sirens are going on and on. Okay, here we got another Iron Dome coming up.